jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar Cheikh Tidiane Dièye mer ba futtu yëkkati ay kàddu daal di koy jëmee ci ka nga xam ne rek moo di Amadou Ba. ginnaaw bi nga xamee ni rek doon na janook ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi ni ki tey ji moom ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye mer ba futtu jëm ci kaw ka nga xam ne rek moo di Amadou Ba di wax ne rek tuuma ya nga xam ne rek kii di Amadou Ba def koo teg ci kawam dara nekku ca dëgg loolu nag di kàddu yi ka nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye mer ba futtu la def moom Cheikh Tidiane Dièye di wax ne jamono ji nag la nga xam ne dañ ko waxal nag di wax ne rek moom daal daa bokk fa nga xam ne rek moo di Pastef itam la nga xam ne jamono ji nag daf ko indi fa nga xam ne moo di ci conseil constitutionnel ñuy wax ne moom Cheikh Tidiane Dièye moom yi nga xam ne jamono ji nag ab candidat la ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne jamono ji moom la ñu dëgmal ni ñuy wax ne rek la mu indi dara baaxu ci lépp ay tàppale la ay faux pièces la daal di indi waaye itam coalition bi nga xam ne rek ñoo ko daal di ngembu nañu ko tëggee baaxul wala itam parti ya nga xam ne rek ñoo ca bokk dara baaxu ca moom Cheikh Tidiane Dièye mer ba futt di wax na jamono ji nag la ñu bëgg rek moo di moom ak Bassirou Diomaye Faye ñu bañ a bokk ci li nga xam ne rek moo di ci élection yi nag waaye nag loolee mënuñu ca dara parce que nag moom amul lenn loo xam ne rek mën na koo tere bokk ci li nga xam ne rek moo di ci élection yi Cheikh Tidiane Dièye moo xam ne kàddu yu ni mel mer ba futtu jëm ci ka nga xam ne rek moo di Amadou Ba ma nga xam ne jamono ji nag moo ko joxoñ baaraamu tuuma jëm fa nga xam ne rek moo di ci conseil constitutionnel ngir rek ñu saytuwaat xoolaat ay mbiram ba xam rek mën naa jàllam déet wala itam mën naa bokk ci li nga xam ne rek moo di jongante yi ci élection yi nga xam ne jamono ji nag moom la ñu dëgmal. ñu àddu wax ci beneen xibaar Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu daal di koy jëmee ci ka nga xam ne rek moo di président Sall jamono ji nguuram ga nga xam ne jamono ji nag ma nga jëm ci la nga xam ne rek moo di ak ndërmeelu moom Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu di wax ne rek jamono ji bu ñu fexee rek ba Ousmane Sonko bokkul ci li nga xam ne moo di ci élection yi nañu xam ne moom Ousmane Sonko moomee nag leneen lu bees la nar a nekk ci réew mi di Sénégal parce que nag président bi nga xam ne jamono ji mooy daal di falu dañu jàpp ni rek moom daal dañuy wax ne ki fi Sonko teg la ndax kat moom duñu ko jàppee sax la nga xam ne moo di ab président dañu ko jàppee ni rek ki fi Sonko daal di teg la kenn du ko wax rek la nga xam ne moo di président loolu nag bu Macky Sall seetaane bu mu am ci réew mi di Sénégal gàcc gu rëy dana ko topp loolu nag di kàddu yi ka nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye di wax ni rek bu ñu fexee ba Ousmane Sonko bokkul kay falu su faloo rek bu gàñee nag Sénégal yu bëree bëri dañuy dem fa nga xam ne moo di cité kër góor gi taxaw foofee nag di yooxaloo ba soo muyul sax président bi nga xam ne jamono ji moo daal di gagné day ñëw rek romb foofee bëgg a dugg ci kër ga naan xajal leen ma maa gagné sànq kenn du ko faale ndax kat ñoom jàpp na ne Sonko moo daal di gagné ndax Sénégal yu bëri jamono ji nag Sonko rek la ñuy topp moo tax rek Sonko ko mu joxañ rek ngir rek ñu topp ko Sénégalais yi dañ koy daal di topp loolu nag di kàddu yi ka nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ba tey mu yëkkati ay kàddu jëmee ko ci mbirum Cheikh Tidiane Dièye moomee ak ka nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye tuuma ya nga xam ne jamono ji dañ ko teg ci seen kaw ñuy wax ne rek ñoom ñaar ñooñee mënuñoo nekk la nga xam ne moo di ay candidat parce que nag la nga xam ne dañu ko indi lépp ay tappale la moom Cheikh Bara Ndiaye indi ci leeral di wax ne sax ñoom xam na ne la ñuy wax mënul nekk parce que nag mënuñoo jël la nga xam ne moom la ñuy toppee Bassirou Diomaye Faye di ko toppee Cheikh Tidiane Dièye lool ku ne xam ne yéen wul maanaam moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey addu jëm ci tuuma ya nga xam ne dañ koo teg ci kaw ka nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye mu wax ne rek mu ngay dégg ñuy wax ni moom Cheikh Tidiane Dièye daa bokk fa nga xam ne moo di ca Pastef moom Cheikh Bara Ndiaye nag di wax ne loolee nag amul benn njariñ boo xam ne daan na koy amal li nga xam ne moo di réew mi nit ku bokk ci parti ku ca bokkul loolu amul benn njariñ amul benn sens loolu nag Cheikh Bara Ndiaye moo ko daal di xamle ñu àddu wax ci beneen xibaar daal ko jeexale li nga xam ne rek moo di tënkum xibaar yi jëm ci ka nga xam ne moo di Nabou Dash moom nag mu yëkkati ay kàddu yu salte yu ñaaw lool daal di koy teg ci deru ñi nga xam ne rek ñoo di waa daara ñi nga xam ne rek ñoo di sëriñ daara yi ak ñi nga xam ne rek ñoo di ñooñu alxuraanul karim mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw kàddu yu salte di wax ne rek ñoom jamono ji nag amuñu benn njariñ ci réew mi di Sénégal dem sax bay wax ne jamono ji nag jël sa doom di ko yóbbu ci daara amul
amatul benn njariñ la mu wax nag ëpp naa jaaraat moo tax jamono ji dañ leen koy tënkal tax rek ka nga xam ne moo di Oustaz Makhtar Sarr mer ba futtu daal di déposé ay plainte ak ñamu àndal contre ka nga xam ne rek moo di Nabou Dash moom nga xam ne jamono ji nag daan na yëkkati ay kaddu jëme ko ci seen kaw ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di waa daara ñi nga xam ne jamono ji nag ñoo féete ci njàngum alxuraanul karim mi di ko jàngale itam moom nag jamono ji ñu ngi koy sàkkal pexe ngir rek mu téye la nga xam ne rek moo di aw làmmiñam ci mbir yooyee mu nekk itam loo xam ne jamono ji nag daan nay ñaaw lool mu nekk itam kàddu yoo xam ne kàddu yu doy waar la yoo xam ne rek jamono ji nag daan nay yéem jaaxal ñu bëree bëri mu di rek kàddu yu salte yoo xam ne daan nay génne ci femme bi nga xam ne jamono ji nag ñëpp ràññee nañ ko lool ci ay live yoo xam ne daf koy amal di dal ci ñi nga xam ne rek ñoo di nit yi ñu ci ëpp jamono ji ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi ràññee ko xàmmee ko lool saa bu nekk ay live yoo xam ne mu ngi koy amal di dal ci ñenn ci askan wi wala mbokk yi dañuy yamani fii ci tënkuma xibaar yi jox leen dig daje ëllëg incha allah